asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñett ci rabiu saani muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ci terak rak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi allahuma inni asaluka salaamata min kulli ism wala ganimata min kulli birr allahuma inni asaluka salaamata min kulli ism wala ganimata min kulli birr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu lekkee ba noppi bu mu raxas loxoom lu dul ne da koo mar ba ñam wi ci daq dañ xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida akala ahadukum fala yamsax yadahu xatta yalaqaha rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h46 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h18 benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett timis 18h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett gee 19h54 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h01 juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili di so 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin